salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. di ay mbokk di ay xarit ñun ñëpp ñu bokk sëñ Modou Kane Baye Mourtala teewaay boobu rek ak gise bi moom doy na lépp. waaw bu fekkee ne dañ koy defal jëmm ju baax jooju taalibe sëñ Touba bu mag boobu moom dafa rawati. maa sàkk woon nag comité bi doon comité bu yem rek ndax ci la liggéey bi gën a gaaw ci lay gën a ñoŋe waaye macha allah liñ fi xalaatoon yëpp waxtaane nañ ko. am na ci loolu moom danañ ko dolli waaye li ci am solo moom waxtaane nañ ko kon damay santaat bu baax rek sant yàlla bi ñu tàmbalee waxtaan wi ci bisimilah rahmaani rahim jeexale ko alhamdulilah rabbil alamin ñi ci war a yëpp wax ci yëpp di wax ju rafet yoo xam ne mën nañ ko boole ci bis waajtaayu bis bi. kon li nga xam ne moom jàpp nañ ko ci bis boobee mooy fii ak juróom-benn weer lañ koy amal. loolu dana tax ñu mën a waaj goo xam ne duñ dem ba ci bis ba di tàndaleeg daw fii ak daw fa li ci war a nekk ci koppar dana teew ci war a nekk ci jumtukaay ak ci nit ñu koy def yëpp danañ teew moo tax ñu def ko juróom-benn weer waaye nag buñ demee ba ca kanam lépp teewit mën nañ koo gën a wàcce waaw loolu mooy liñ njëkk a jàpp kon dans 6 mois lañ koy organiser fañ koy organiser Kaolack la Kaolack yi li tax ñu tànn ko mooy fa la nekkoon lépp ci dundam fa la ko defee lépp ci liggéeyam it fa la ko defee waaw ca am na ay famille yu fa nekk yoo xam ne ñi ngi ne siiw dégg fu ñuy waxee sëñ Modou Kane mën a ñëw barkeelu ca loolu ndax xëy na am na ñoo xam ne bañ koy dégg gone lañ xamuñ ci lu mu bëri waaye jàppoon nañ ne lam doon liggéey ci Kaolack xamoon nañ ci dara kon def ko Kaolack moom dafa yàlla léegi fi ñu koy defee ci Kaolack nag dañoo jàppagun kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ndax foofu it symbole la ndax daana fa ñëw di fa ànd ak sëriñam ba di fa defi waxtaan waaw moom lañ jàppagun waaye bu ñu gisee beneen barab boo xam ne moo gën a yaatu fële lay am du ca mën koo dékku li ñuy xaar ci nit nag dana bari ndax jàpp nañ ne lu mat junniy nit dana ci war a ñëw junniy nit nag fu mu teew faaw lépp lu ci war ci wàllu sécurité wàllu santé wàllu hébergement wàllu xéewal lépp ñu mën koo teewal loolu xam naa danañ defaat beneen comité bu restreint rek boo xam ne danañ xool budget bi ni muy toll gannaaw bi nga xamee ne dana am ñu jóge fii Touba dem Kaolack fekk fa waa Kaolack sëñ Mbaye Ndaw sëñ Moustapha Niang ñu xool ñoom ci seen wàll nan lañ mën a def ba loolu yëpp teew wàllu communication bi aussi fàttewuñ ko ndax loolu bis boo gis communication mooy tax mu am réussite donc ñoom aussi mention à part lañ leen di defal ñoom sax danañ bokk ci ñay dem Kaolack pour xool foofu nu mu toll kon bis bi sëñ Modou Kane alxuraan ak sikkar la ko ñëpp xamee danañ ko def 24 heures yoo xam ne njàngum alxuraan njàngum xasida ak sikkar ak nag ay conférence yi nag daa am thème maanaam sëñ Modou Kane lan la war a jàngalee génération yi fi nekk léegi ndax yoon wi xumb na yaatu na bëri na kii waaye pas-pas ba mu amoon moom neexula am ci jamono ñu toll bu ko defee nag ñu jàngal ko ñu jàng ci ñun ñëpp nag ndax moom ñëpp la mën a jàngal sëñ Modou Kane ñëpp la mën a jàngal kon dañuy def ay conférence ci thème boobu waaye di indi ay nit ñoo xam ne dañ def seere ñu dundoon ak moom wala ñu ko déggoon def ci ay seere loolu mooy doon bis bi 24 heures lay doon suba lay doon ba ci suba ga waaw loolu daal ci waaw wax nañ ko alxuraan xasida ak sikkar waaw ak conférence it ñaar lay doon bu tàkkusaan bi bu guddi bi waaye conférence bi yëpp nag moom day jàngale njàngaleem sëñ Modou Kane waaw di ko booleeg ay kuréel ak ay yu mel noonu loolu daal moom xam naa yaakaar naa bu ñu ci yeggee moom la fa war a am ci yu mel noonu yëpp dana fa am incha allah kon bis baa ngoog na ko ñëpp waajal waa Sine Laykat ñëw nañ sant sëñ Saam ñëw na fi ñëwin wu am solo waxtaan na fi fàttaliwaat na kan mooy sëñ ko booy defal nit ab bisit laaj na nit ñi xam ko xam naa lii sax dafay doon avant première rek waaye bu ñu demee ba ca kii ba moom yàgg na ci loolu day organiser Sine annonce yeeg avant première yi incha allah bu ñu koy def moom mii dana ca teew incha allah sëñ Moustapha Niang mi it macha allah moom
léppam sëñ Modou Kane la waxtaan na fi waxtaan bu am solo wax na it Kaolack ni mu yàkkamtee am bis bu mel noonu wa rawatina sëñ Mbay Ndaw waaw sëñ Moustapha Modou Kane xasida mi it moom macha allah li tax soxna si ñëw it bokk na ci kon ñu sante ko waaye bis bi nag bu amoon ca soxna si teewu fi moom day mel ne beneen bis lay doon waaye teew gu fi teew day wane ni fee ñu jëm yaakaar naa danañ fa am ndam waaw danañ fa am ndam danañ fa am dal na xel daal moom lañ def sax parrain bi far waaw nañ ko doon laam-laamee waaye ñëw gi mu ñëw rek mooy wane na bésam la kon ñu jox ko léegi nag ma jeexal ci sëñ Moutalla Seck mi nga xam ne mooy président comité d'initiative bi moom macha allah ba mu ca sooboo yàgg na ba mu njëkkee déggee ñuy def documentaire rek moom ci la daanu nee na moom lañ ko defal ndax moom lañ ko tuddee moo ko yar ba muy am juróom-ñaari at ma juróomi at lañ ko indi ci kër ga léppam sëñ Modou Kane loolu it bëri na sax ay morom waaye moom xam naa da cee rawate waaw ba ñëpp d'accord nañ ci jëwriñ gi li mu doon ci comité bi ñëpp ko nangul ñëpp ko ci d'accord waaw kon nag moo tax it bis bi moo ko defar waaw bis bi moom lu ngeen fi gis rek moo ko defar wax naa ko lépp nag nee naa ko jënd naa ba jënd la cachet boo xam ne dañ lay indil lettre rek nga signé ko ndax yaa ko war a signé waaw mu bég ci lool sëñ daam kon boo demee nga wax ko teewaay bi mat na sëkk moom teewaayam ak sa teewaay yëpp mat na kon nag ñu ñaan rek yàlla defal ñu ndam ci loolu ñu jëm presse bi du ma wax ak ñoom parce que ñoo bokk waaye lañ ci war a def rek moom xam nañ ko danañ ci taxaw ñoog seeni naataangoo yi ñu fekk kaw la ak yiy jógee Dakar ak yiy jógee Thiès ak yiy jógee Mbour ak yëf ne waaw loolu moom bu subaa danañu ko sëñ Lamine yow laay mujjee yow moom li nga wax ci suñu diggante moom mënuma ko weesu waaye yow li nga xam ci sëñ Modou Kane moo taxoon ma jàppoon ne sax bu ñu deuxième conférencier mën na ko waaw waaye bu dul loolu it dana fa def témoignage yoo xam ne macha allah sëñ Modou Kane mii ne moom mbay na ba ma waxee moom dafa ne ma lépp lu laal organisation ñëw moo tax woo naa ko ay yoon pour mu fekk si bis bi waaye teewaayam nag wax dëgg yàlla wane na ne moom jàpp na ci kii bi nga xam ne waaw mu ngoog dara ko dos waaw kon nag wax dëgg yàlla ñi ngi santaat bu baax sëñ Moustapha Kane mi nga xam ne moom la fi sëñ bi yor bàyyi ci leer moom it macha allah ñu koy ñaanal rek mu dëgër suñu borom def ko ne barke baayam mbaa mu ëpp ko waaw yàlla may jeexale nag ci Baye Samb me nga xam ne sunu dëkkandoo la waaye di sama baay di jiite ci jàkka ji moom it di ñaanal suñu borom guddal fanam ca wéral ko kon daal wax dëgg yàlla lépp tegu na ci yoon gàtt na waaye ñi fi teew am nañu xam-xamu lu ma wax rek ñu indi sa sax lu gën la ma yaakaaroon kon macha allah waaw incha allah kon première yi nga xam ne mooy jéego yu njëkk yi daal mooy lettre yi bu ñu demee ba pare danañ ko signé bu ñu ko signé ñi ko war a jot danañ ko jot bu ko defee ñu fixé nag beneen ndaje moo xam ne danañ toogaat xool li ñu waxoon yëpp ndax kii nañ ko waaye balaa boobu nag képp koo xam ne am na lu mu ci war a taxawee dana ko taxaw ba bu ñëwaatee ku ñu woo mu ne lii ak lii def naa ko te loolu bu ñu ko toppee rek mën naa am 6 mois bi ñuy wax sax mën naa am ñu bañ caa yegg kon nag loolu laa ci bëggoon a wax ci tënk yaakaar naa tënku na kon maa ngi santaan ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar